yalla top yalla ko leki ma am santa bam yalla am ko lepp am nga lepp bamul yalla Nyaka feke gilay miser Mamadou sope ba demna Aji salam alaikum bokk internet west africa sn production yi ñu leen di jaajeufal bu baaxa baax di am contentement ci kep ko xamanteni yaangi safo setan west africa sn production ñaanal kiñ fa di ne kiñ fa ade yi di sax ci ñom ñaan waye ñaanal ñi nga xam ñoo tedd ci lolu hôpital yi yalla fa gi seen bop bañ delu wat seen activité ñaanal ñi nga xamanteni ñoo nek ci prison yi manam maison d'arrêt yi yalla gënne leen bañ delu wat seen activité ndax njabot bi soxna leen leen lool waye baña defati leen mel ndax nit lepp luñ doon def ba déca rek bu déké da tay bayyi ba taxna di len wax dalé nak jamm ci sen émission bu mag bi nga xamanteni mom ngeen tamul sa suné muy li nga don boko bañé dafa fekk nga gën sey ñaaw tay ju dalal ndanan dalal ko xamanteni kenn dootu ko natable fi ci thiès nénal am ndanan kenn duko fekk ci biram diko dal dañ koy bayyi mu ñok mbok internet assalamu alaykum warahmatullah ñu ngi ziar ñep ci gën soor mu santam di nuyu téléspectateurs West Africa SN ñep fi ko partout dans le monde. Une télévision qui n'est plus à présenter. Di nuyu tamit Didier Amzo, tour bi moy son excellence. Son excellence dañ ko ñu gën ma xam di Mohamed VI. Son excellence lañ koy woyé mbokk yi ñu gën ka xam ci Mohamed VI. Lan mo indi son excellence? Son excellence mën na wax ni lu yagg la parce que danaka école primaire sax la wax lo won parce que tour bi moy Mohamed VI, ya lañ ko doon référencer ak le roi Mohamed VI. Du coup gaay au lieu son dess ñu tomb na li mo son excellence. Tour bi top ma ba biñ duggé ci milieu musical, mais pourquoi pas ñu tuuf ka ñu tan benen au lieu comme ben bu fi neuf fay pourquoi ne pas avancer avec son excellence. Machallah, son excellence bi non la diké. Ñu gis Mohamed VI ci jang lañ ko gënon na xam école bi. Nan la la musique bi solo ba waaw son musique lol lay don lu yagg sax danaka ñima yagg bokal lycée Medina Fall waaw ñom dañ comprendre parce que danaka fofu la ma commencé dañu newon di jang wala ko di defale club legui defale club arab. Je me rappelle ñu dem ben programme, on avait rien à présenter. Je m'étais dit, man, je me suis dit pourquoi pas ma def len ma def ben son way ben koba mu neex. Je me rappelle ma jëron ben son Maher Zen, je l'avais chanté affaire bi neex gaay tambali ñu tambali di dox à un moment donné ay gars accepté ma ki ñew cherché ma dama pourquoi pas ñu def ñu gëna professionnaliser affaire bi gën ko ki la non dal lañ continuer di way yonentou ma sha Allah deg ngeen ko non la ko affaire diké di ci jaajeufal kep ko xamanteni yaangi baye xel di West Africa SN production mbokk yi di len wax yeneen seen émission ba légui li nga doon ma sha Allah damay bëgg nga defal ma ben introduction bu baax bo xamanteni ni téléspectateurs yi di na xam ci yow lan ngay yëngu bu baaxé nga daal may ñu ben a cappella bu ndaw rek bëtt soti rongo ñu ciofel am si toybatanam melak ciofel sang bi ñew na ziar si xol bi na nga tey ta am dal julli leen ci moom Muhammad assalamu alayka ya rasul Allah assalamu alayka habib ya nabi Allah assalamu alayka ya rasul Allah assalamu alayka habibi ya nabi Allah ya rasul Allah. Acha mbokk yi gis ngeen ko ma sha Allah wayno way bu am solo ñu gis te ben extrait bo xamanteni ni yaangi ko indi ci cover def cover ci mahaza ñi neneen sa idol la wala ñu démé non way lool lay démé sax da naka début bi mo bokku la ci ni ma gëna inspiré parce que dama bien vrai que j'avais la voix mais way dal da naka dañ ma doon wax tout le temps way bi mais ci mom dal la dañ déglu ay son mo dañ inspiré am nak lu ma yok ci mahabba rasulullah sallallahu alayhi wasallam
motax nak ma gëy commencé di upp ay cours mom la dan def ba torok ba nga tambalé di bitin sama son bop ak yoyu voilà motax bi néma sax danaka défal dara mané comme ça bayma dem case de départ yi nga xamni soy soy dëkk mom la dëkk def mu gaay gëna xam ba laal ko ma sha Allah mu défaat tamit benen track bo xamanteni ni ma sha Allah gaay pon ci baye xel muy wilof wilof waaw son bop tamit ni ma di télé comme liñ nane rek dama tok ni dama tok té am ben instrumental maté won di tok jéki jéki pour ñu nane son wara def toré rek dem lu xam fu muy joggé ni ñu togi ma togi di fo ni ma def ben extra 30 secondes way ji dal def extra li di gaay di classe ku ñu nane mo soobé kel li génn kel li ki da c'est pas destiné sax soobu wara def mais par la suite la né comme demain public ñoo koy demandé pourquoi pas ñu def ko motax ngeen genné son mu daal nek son bo xamanteni ni dafa cartonné mbokk internet yi nga xamanteni sétane dañuy dem rek daal di xoli track bobu sama bop sama bop top yalla wala ci bam yalla bam yalla am na lepp am na lepp bamul yalla bamul yalla avocat bam yalla am na lepp bamul yalla so dem gi lay khalas ñak fekke gi lay misère mamadou sope ba dem na fuñu ko jelete jappal joni lan waxol fonkal sanday taw sa bay tay def lepp lu baax si kep kep ko xamul ligay ngal islam bi jankel so demon ñepp den leral ga dekk bi ñegen ler gi dotul dem mamuni nga ñu joxon ni ñu moy sen chance wallahi jonal islam bi ñukel ko moy sunu chance donay mamodu je jegeni anu doy li nga def si khadara bi ler gi mogi boy donay mamodu je jegeni anu doy li nga def si khadara bi ler gi mogi boy nyan yalla nga yag fi lo yegel good friend bu andagwe li nga def si dine di yegel ler na dafa wen taxi sa filia bi yegel di defar aduna bi Yohna cher pali beyi nyagen ku xamul bopam re ñañu dox nek ak ñu ton mam ñongi xarer dolel nga l'islam bi jankhen so demon ñepp den nañu dem ziyare hajj moner jogle ñu and jazian sheikhana almunir sheikh alhaj munir ay tie retour ci la plateau mbok yi gis ngeen ko son bi nga xamanteni ni momi tam son excellence wayon nako way bu am solo dañuy ñewat ci walum li nga xamanteni ni ci nga yëngu est-ce que instrumental yi nga xamanteni ndax est-ce que mohamed sis dafa nek ci label de production non mohamed sis ñu actuellement nekk ci ben label amna dal label bu ñu utiliser li ko ëpp ñu bari sax ñu yaakaar ni fa lay ni troisième team de boss ñu ko ëpp fofu lañu utiliser mais professionnellement amu ben label bu ñu utiliser mais par rapport ak bid yi nga xamanteni ni mo nga insérer est ce que gaay ñu koy bind wala yoy ay dem youtube télécharger ko indi ko waaw amna ci bid yo xamni gaay dañ koy defal yoonde ma amna ci yo xamni bidu téléchargement téléchargement té fofu lañu ki
évolué, vu qu'on est des jeunes, actuellement, vu que nous avons un label, nous avons un téléchargement, nous avons un programme. Machallah, nous avons un programme. Ban contact nga am ak Moussa Sidine danaka amuñu contact sax amuñu contact parce que ñu bari sax yaakar nañ fofu le ci mouvement len bokk bari yaakar nañ waye ñun ñi ngi bokk ci Kërëm Alhadji Mohamed Diegane waaw li talib sen Mohamed Diegane légi nak ñu bari xamna style musical bi ñi def dañu dem ba yaakaroon li fofu lañ bokk bari na fi nak ay xarit waye ñun ñi bokk ci dama digoon gaay ni bi Khalifa bi di duggu bokk nga signi ko duggal waaw fofu fele la Kërëm Alhadji Mohamed Diegane waaw ki bi Khalifa bi duggu da naka ñu mëk seen mortal ni sax yi na waaw ñoo koy duggal li ci ëpp waaw ay ci mu ngi nonu mbokk yi di jaajeufal képp ko xamanteni yaangi Safo Setan West Africa SN production di ci jaajeufal bu baaxa baax ku ci melni Basdo depuis Kër Massar di ko gëjé bu baaxa baax waye fina du mako faté depuis Suède Khadim Fall depuis Espagne Saludo di ko bëggé momit tam France di ko bëggé ibiti ma ngi lay contané bu baaxa baax di la wax jamm ci yow vie depuis Madrid sama basketteur yi nga xamanteni ñom itam ñu ngi fofu ci Espagne di baye xel li nga doon sa su né damay ñëw ci walum li nga xamanteni moy projet yi fan la toll projet actuellement ñu ngi parce que je crois dans pas longtemps dañ am ben clip bu bess parce que vu que ñu dañuy volé étude ak ki bi ak way bi té bëgguñu way bi jël le devant sur les études parce que étudiant lañ à l'université Gaston Bézé de Saint-Louis en communication du coup dañuy def heure buñ amé temps bo xamné ñi ngi vacances wala dara ñu def dara parce que fancy tamit bëgguñu tok dina xaar lolu yag du coup dañuy bëgg buñ togué ben moment à caisse ñu def dara yoni len xamna dans pas longtemps inshallah dinañ am ben vidéo bes tax xamna ko bëgg séna da ngay dem ci chaîne YouTube bi son excellence officiel inshallah bo démé son yépp ñu ko fék son excellence mën nga ñoo jox plateforme yépp fekk fo xamanteni ni son excellence dina ma am rek mën nga len ka jox bu ko défé ñu daw ak xaar fa li nga xamanteni moy son d'accord bu dé YouTube bi lay doon son excellence officiel bu dé Instagram lay doon son excellence officiel bu dé page Facebook bi lay doon son excellence am nañ Twitter aussi إن حب النبي حالة لحمي ونظامي إن حب خير قلق الله لما يأتي قلبي مم لا يغسي ويوي جمي كوسي كيني تحنو بند صوفسي يا دي جم جمي يا دي روح روحي يا تحنو دون دوفي مصطفى لن ركا تحنو واي جوفي الجن ويأتي مصطفى Masha Allah dama faté saxatu ti waye bëggon na aussi nga am en tant que porteur de voix ñi nga xamanteni ñu ngi jël gal gi muy ay jeunes di jël gal gi di dem xamuñu luñ fay fekk tay ban message ngay envoyé wax ko muy saraki muy sa magi muy ñi nga xamanteni nga amassé ñom génération en tant que porteur de voix waaw d'accord parce que loolu lu am solo la parce que gis nañ phénomène bi tay muy def tolé bu ngam ngam junior dañ leen wax ni il faut avoir confiance en soi et aussi savoir entreprendre parce que mënu ñu xaar lépp ci gouvernement bi
mënuñu xaar lepp lepp ci suñu autorité yi local yi wut. Il nous faut ñu entreprendre ñu gëm suñu bop avec 100,000 francs. Je crois amna ben ñu dañuy bañe xaar tamit di entreprendre tout de suite pour résultat tout de suite parce que c'est pas ça. Ben instant ben somme bo yor mëna ñu investir muy indi nank bo démé voir les plus grands entrepreneurs buñ la waxé sen jaar dañ ko dalay jaaxal dañuy échouer ben instant dañuy bëkk décourager mais gëm bi len fi def li rek motax yalla fekk ci len ci waaw ñu jeune yoy inshallah lolu len wax ak ñu tok parce que Sénégal bi mënañ ko développer ya le pétrole ya gaz bi amna yoy yep amna je crois que buñ togué gëm ko liggéey bu baax yalla mënañ ñu jappalé machallah ay jël lan ngay tagato ak mbokk internet waaw contane nañ trop invitation bi waaw contane nañ trop invitation bi di nuyu suñu xarit Baye Seydou Diop di nuyu Mohamed le très grand Didier di nuyu gaay di nuyu tamit wa son excellence family di nuyu ñom Makhtar mo sama manager di nuyu ñom Mama Kati di nuyu ñom Makoli di nuyu ñom Omar Niang di nuyu Omar Bukara Koulim Diom nak waye ñoo ñoo stop bi danaka bo leen limi dañ mëna yobbu ñepp di ñaanal sen Africa SN bi yalla yob ko ci kaw boko télévision yi ñi gëna yé suivre un peu partout dans le monde boko ci les meilleures télévisions nga xamni danaka bu tuddé France 24 wala sax mu dem borom France 24 yalla mën nako ta inshallah xarenté baangi bëgg gëm baangi di ñaan yalla dal yalla ñu yalla sam inshallah projet yi ñi ñew da du yag dara kon gaay ñu xaar ko inshallah ay ci mbaki gis ngeen ko li mo nekkon seen émission bi nga xamanteni mom lañu doré li nga don boko bañé dafa fekk nga gën sé jaaw ay ci mané xëc bu dagul dik maam yëndoté waye bala bu xam nga luma tegg rax ci përeum ay ci cëri bu ñeen xamna taxamo law la ciat faaw ñu dem VAR ñi nga xamne ñoo nekkon VAR ko ci melni Seydou Diop nekkon ci li nga xamanteni ni moy son bi tay mom wa mo géré son bi ay ci bëggé di jéggo borom ñir BPM merci beaucoup jaajeufal bu baaxa baax bro bass nekkon ci cadre bi Getty Zoo mom itam Wali Sar ay ci ñoom itam di bëggé ñoom Bintou ñoom 1900 bëggé bu baaxa baax di Dia Prince ay ci sama série bobu mom itam manké bëggé bu baaxa baax di len wax vise la ligne si tu rates la ligne tu tomberas sur les étoiles et nous serons tous des stars pays isoir dans nos cœurs c'est ça West Africa c'est production jajef.